gamu guñuy amal fele ci diwanu ñag ña sen ren gi ñu yemalé ko ci diwanu tay ba ña sen ci njitalu délégation Abdoulaye Sow jogé ko fele ci diwanu commune bu lewna and sék wa commune bu ciép ak itam délégation bu Lompoul ak itam wa région bu Louga yépp ñu ñëw nak ci téwaayu ñëw ziaré ki nga xamanteni modi Ahmed Khalifa Niass ci bëcëk bi ñu amal itam waxtaan ci mom ngir diso di nga xamanteni modi ay cadeau ziaré ki nga xamanteni Ahmed Khalifa Niass itam dalal leen bëgg leen contane itam ci li nga xamanteni modi téwaay bi nga xamanteni téw nañ ko ci biir loolu nak ki nga xamanteni modi Ahmed Khalifa Niass yeggal mbolam ñi nga xamanteni ñewon nañ ci li nga xamanteni modi gamu gi fatine leen ni kan moy yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ci biir loolu nak mu tuddé li nga xamanteni modi tantam bi résidence bu mag bi ki nga xamanteni modi Sidi Lamine Niass loolu nak itam mu ngi ko fësele ci fajar gi nga xamanteni moy def nañ ko li nga xamanteni modi gamu gi ba paré ñu déglu ki nga xamanteni modi Ahmed Khalifa Niass Alaji Mama Demba
أنت للكرم كاشف
ومخز كين إن أتتنا البأساء والضراء. لا إله إلا الله. كم لون الوخ بمك وخير يوم صلى الله عليه وسلم نكو يوى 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 ناري نوكي باعي نس نكو صمك لم يتغزل وهذا ليس من عادة العربي غزل تنول تبتوك تباعه عربي باي يغلى الأخرى لأن يغلى اللاجي يبقى لأن يسمى باي سمى باي نين أنا معي بدر الكمال حيث يميل قلبي أنا معي بدر الكمال حيث يميل قلبي أنا معي بدر الكمال حيث يميل قلبي conseiller bi nak mom bu demé ba jëkke bi xam ko fiété ko
ñu nan daf ko liggéey daf ko saafar daf ko nang wat na ne jëru ko ci xalije ko dafa mujj posséder yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dooma may soob mu ko fooy jëlee soob mu ne ko kanaay séggilee ñu mu ne ko man mu ne ko ba ma déggee alxayr ne ci laa jël lépp luy géréel lépp luy alal lépp lépp jox la boole di leen di géeyal di ko toppatoo ba yeneen yi olbatiku di ko rattali meewu ci géréel yi di ko indi muy naan yaa wax ji yee na ko moom waaye dama bëgg dama bëgg nga am lu leen ci géréel mu mel ni ci benn amphithéâtre laa di du boobu sëñ bi wax na ba léegi gàmmo gi du gàmmoo sama bàyyi nee wala nii wala naan gars yi fokk bi non waaye ñoom déglu woon nag mu baax ku ci déglu woon daal balaa bis ngay tey yàlla na sa jëkkër takk wujj wala daal ku fuuf gën naa rafet fuuf mu gën koo nag ci yow fuuf na nga nekk nag na nga bokk nag nga ba naan nangam nangam ok du jàmbat bi fekk dara mais danañ seet xarijëtu boobu mi ngi am 40 ans toll ci ménopause bërëb bërëm toll ci 25 ans yàlla may ko doomu yonent bi yëpp fu jur leen ada ibrahim lu dul ibrahima xarijëtu moo ko jur zeyda bu ak bërël banaati jamian wa teliha roqeytu asmaau loolu bàyyi sang bi wax mu ne zeynab mooy kaaw xarijëtu bi du koy ak rasulullah ak roqeyetu ak umu kalsum fatimatu mooy caatu rasulullah mu am ñaari doom ñu ne kene tey bu baaxil sama bàyyi nee tey bu tey taay laqaba abdillahi kon ñaari góor la mais nañu seet lu tax jigéen ñi toll ci ménopause 40 ans la toll ñu may ko jëkkër mu jur benn juróom benn doom fekkee juróom benn la juróom yi moo ko jur fekkee juróom ñaari doom la am juróom benn yi moo ko jur xam nga seet leen bu doon dissertation ñu ne yàlla dafa bugg a wax ne boo defee lu baax am lu baax te dafa am ñoo xamee ne mënuñoo gëm moo tax rabbi ari yi kay fa tëf yi ñëw ga doomu aadama ko wax ni xaale awalu toomi xaale bala bala kiliyat ma inna kalli mu sonn ko nag xaale fa xuj arbaatan min tayri fa sobrna ilay suma jaalo ala kulli jabal min hunna jusa suma udrawunna odiyéma na suma utrodowunna yaa ngi seet laa xas yi suma utrodowul na du ma wax loolu la waroon a wax ba du dul yàlla laay wax mais yàlla pourtant mu ne suma udrawu ne yaa fii naka saayal au lieu na tayral nee nañu sirru bi nga xamee ne ñu ko xam bu mbaam ne nangam ñu xam li mbaam mi wax moo tax ñoo war suma udrawu na gëpp nga ooleen oo bicci te yàlla du juum ba bu doon keneen mu ne autre doo na dàkkal bi ci ñu la ñuy wax mais bu doo na duñ ko wax waaye ca nam la waxal sa nam la yi ne ko nañ dem nii dem nañ la maanaam am nañ làng meleen daan am na làng nangam am na lii fii lañ koy jëlee maanaam doomu aadama dafa bëgg justification loolu tax xarijëtu yàlla jox ko doomam yëpp ndax lim investir son na ko ñu këram booleeg alalam yëpp te daawoo ko tontu ridoo jigéen ñi ñiy tàcc wóor na ma ñooy tontu ridoo yi xam ngeen lu tontu ridoo mooy sa jëkkër ñëw nga tàcc ko añ bu tàng jóg mu làmb na nangam nga ne pat ñëw ba ci ridoo bi nga wax ak ridoo bi tànn ko rido bi loo tontu la lenn ni jël doom jël tuddee sa yaayam yow nga jël ko di ko saaga man damaa xam yéen ñëpp ñi de doom yéen tuddee sa yaay di ko saaga
boko dégué rek da xam né rawla mom nak non seulement jël na alalam bo la ko bopam bo la ko leppam ci nak tontu lu ko tontu ri do bota ben way dama soxna ma rew fay man ko dama koy sey lé xam nga nar bu ñuy sey la xam nga bu ñëk dañ la wax nar la ko takk do to mëna bi ndax lay di da koy sey lé baye bi mam bi encourage mu suba tiele ki jox lo touray na la ci xal yi nek ki ka nangam jox ñeppay participer ci sey legi nak ñu bari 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 man ñu bari bari dañ da wax ndam dal way ñu bari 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 man nañ loola parenthèse ci na wala wa bu tuti lo ci na kon fofu la khadija bu jaar ak mom seen mom ñaar ci ak ak juroom baye sang bi ni ak ñaar weer allahu akbar mom rek mom wé mune ak ñaar weer yow khadija ci genn ak juroom khalif mu taxaw la yëne ci sélé ko bu doon keneen da na ñal ngam ba ci yaatu mu jool lu am lu ko di wax lu yëne bi sallallahu alayhi wasallam soxna am si genn aduna teud def na ñi jigéen ak ñi teud ci sama soxna bu bu ci gaal muy jëkkeer ci gën ci jëkkeer yi lu jëkkeer wara def mo koy def te musuma ko laaj musuma ko waxanto musuma ko nangam xam nga léegi léegi ngay joxe des passes bu motul 2000 wala 3000 ndaw si tekkee 2000 muy 5000 waaye dafa la koy wax daf lay fekk ngay nit wala ngay jàng nekk ci bilan bi mu ne marché bi da leen si jóg xëy la mu ne ah mu ne ca bu jën bii de 3000 la jar mooy sa dépasse yi leer waaw daal di marché kànja gi nii ay noonu fekk dara li muy wax yëpp yow la yow la yow la bëgg a wax rek il doit nous la la nangam ak nangam ak nangam ak nangam mais jaru ko parce que investissement la dafay téy ci say doom yaay sang bi suma yaay neenam dafa ñëw suma teel ci sama baay muy sama yaay mu ne sama baay la ko amina bu dee jël la woon dama tey mu ne ko lan la di ngeen di digle bu baax mu jël laminaar yow ñu daan takk bi sang yi mu jël ko ne ko man ayewuma footuma sookiwuma togguma te ñi ayé nak ma bañ nak ñu ëppalé ma nak né ñaanal ma sama doom sama baye nako def na leen ñi xaaliss am ko bu jënd na ko am lo bu jënd na ko bi may wax manam jangalé walé lu wax pour ñu tacho pécé non jëlé ci leçon né am man amila salihan fa li nafsihi dañu na sii de kon xadija ne ba mu defee lu baax loola jël alalam investir ko ci jëkkëram pour am ay doom yu baax yàlla may ko ay doom yu baax mu continuer di ko di ko liggéeyal moo tax alquran def na allusion xadija moom rek la def allusion xadija boo wàññi la ko aayilan fa agna boo wàññi la ko aayilan fa agna kon kefee kon mu xam ay moy ci ayal la jugé manam nga ñak amo njabot am doom yu won naw yo xamé ci bo sew lañ mëna lé toy mu ñoo indiss ci bo sew ba agna ko mu richel la nan la ko richelé dok la jabar ju ba yo xamé né non seulement du way ni dépasse bang ko jox du ci génné beccëk ba dakar xam ngeen bëccëgëm ñu ngeen ci bari moo leen gaañ bëccëg bëccëg baaxu dépasse ku ci génnee bëccëg bi dafay daanu rek waaye moom mu nekk ci lépp génne dèjà bu génn àdduna yoon bi mi ne ko waatal naa la ne tant que yaa ngi dund doo dégg foo ayee ayee moomee nag bokkul ñu waa ndar moomee lañu wax maanaam yaa possédé góor gi dang koy defar toppato ko waaye aye da ngay aye rek mu toll naa moomo te koroo rek
man day tanuma ayé anda ngeen yeen tan ma momé boné ma momé nak da ko wara jëmi do am nak compte bu yido dédé né ma ayé mo du gëna grawé non moy da ngay ayé rek bu ko réw bu ñu dé kenen nak né yo commencé nak la nga warona dénj yépp réew bu ñuy sétu man dal ko fa di ñëw ba légui man dal kenn gisatuma waxatuma tay ma ngi dé dé am réew fa dégg na waaw mom kay am ñu ñëw bay jekk daaw fa problème bi moy ba nga amé jëgël bi kenn usul bu kenen na nga warone seyo bu mu indi keneen na nga changé bu ko demee boo xëye boo yoroo sax da ngay woyantu nangam waaw bu ko demee nag soo ko changé bi kees bu ko demee moom it dana xam ne kii nii kii moo ko bii suma rak si dëmi ni lu baax mi lool militeer yi daane ma wax ne kër moroon maa koy yar yow jigéen ñi morom maa koy yàll koy waxam ma xam circonstance yi ma def benn parenthèse ñëw na dara yàgg na ay 78 yaakaar naa ñuy ànd ma xool écrit benn journal li ma arabi yii ñu tudd ma ne Takusan mu ne yii dama juum Takusan timi sa ci tegu bu doon man day fajar laa koy tuddee alors problème boobu ñu bu yéeme bu sew boobu rek sant nañ yàlla bu baax a baax dem na mee gën ñu bàyyi na ci doom yokkal na def na lépp ci moom fauteuil ba mu toogoon mu toog ba tey rambalee ko dégg nga li moo xam ma ne fauteuil bi mu toog mu toog bokk dël keneen koo xam ne bàyyam dafa génn àdduna mu taxaw naa maay kalifa bi rek fekk du dara étudier leen journaliste bi étudier leen di premier étudier leen di avocat étudier leen di loolu ñëpp papam génn àdduna ci moment ba bi gën a tooye mu onee ko mu kii mu ñëw toog ba mu toogoon di continuer ku ne xam ne ne léegi la gën a leer léegi la gën a baax ñu ngi koy ñaanal yàlla moom bàyyam bu baax bi i ñaanu soxaw yow ma laay mu foofu maa ngi waxee ba noon illa man atallah bi qalbin mutakabbi sabili min al xiqdi wal xasadi wal nifaq bi ashkalihi wa anwaai comme yonente bi salaa sallam foofu la jaar soo bàyyi nag jógee ko daal di ne suqa sabru nabii ñaata mu ne arbaa marati foofu jógee mu ne kama xakal ko damaaw ñi la ko daan woye bu woy suqa sabru nabii arbaa marati marati ma kal ko sama bàyyi nee na sukka kotti nañ sadru nabii dënn rasulullah yi kotti nañ ko feede nañ ko ñaata yoon mu ne arbaa maratin mu ne ko foo ko jëlee mu ne kama xatal ku damaaw naka la ko borom tam yi waxee mais lan ngeen seetlu mooy yonente bi salallahu alayhi wa sallam ni yow la meloon yow mi may seetaan ni yow la meloon yow mi toog di ma déglu góor jigéen li nekk ci nit ñi yàq la société moo nekkoon ci moom yàlla dind ko bu ko dindiwutoon moo ko yow mi may seetaan nooyam yow mi may déglu nooyam waaye li ma gën a yéem dafa gis koo xamee ne opéré wuñ ko comme ni ñu opéré yonent bi dégg nga dindi wuñ ci moom opéré wuñ ko comme ni ñu opéré yonent bi mu des xol ba rafet lool mu mel ne amutoon lool yéen a may dégg yéen a may dégg yéen dama bëgg na ngeen ba bàyyi wax ñu tey déglu rek ndeysaan comme mutu wali saawaar bi ñu jàngal nee na iñaan moo gën a danger liggéey alquran dama wax wa min charri xaasidin ida xasad ak ay yàlla moo ne yonentu waxal ne musulul ci iñaan wa min charri xaasidin
ay añam ci la lay yobbo ci réseaux sociaux yi ci la lay sosere ci la nan la nan leer ci nan la c'est la démocratie c'est liberté d'expression c'est liberté de la presse yoy yépp pour yak do adam ñoom dañu képp ko xamné gisal ngeen ab julli wala ak nit sik wax ko amna ak amul yow bo wa do len ak jàng motax amna ño xamé ni ñoom de señ bi bu jëlewul do bu jëlewul do sax woor sa daalé ma jàng xam nga li ko def dem am place yi tok naan amen mo nangam moy nangam bu ko defé la nga amon ci sa journée ba ci lu ba ñu effacer ko def ko ci kayam ka yeen ko leen lool de manam li nga xey julli woor saraka ko lepp ne la ah mom na da bay nangam nga nangam nangam journée ba ñu jël ko def ko di ko la ko dakar wax la ko nangam wax taw la ko wax motax yoon ci sala sel laaj ci ne du ngeen na laaj kan moy ki tax kan ñu ko man la def am na la bu wala di la moy moy ki perte moy ki amul deureum amul dara perte ñu ngi bin non ki perte moy ki indil yalla 10000 kilo yu baax ak fukki kilo yu bon kon fu wara dem aljan ñu ngi lay kass na ki sabote ki nangam ki ki kat dafa ñew ci ngeen jele ñu la diu daal aw may daal man nak sar la aw may daal billahi tuba ba dim rafete nga na taka le ko rek ñu jël la nga defon ci journé ba def ko ci sa def ko ci ki yam ko ka nga wax manam pour sa yoon ni ñepp dañ lay wax wax ju ñaaw tax loola yow da fay ni nga rek wa min sharri hasid ila hasad tan mo mo do khidara wa khida hasad way wa min sharri nafalati fi aqali wa qul idha nafal ma ngi def sama jigen lo xamne aja sa baye mo gëna xamne may wax lool te dama ko ci waaw yalla ko yalla yëg yëpp ko wër jigen goor la nek na France liggéey ba l'islam xam tim bop fexé ba tabarakallah tabarakallah du sax gem mais dañ koy ñaana yaw ci barki ñew nak nek di conseillerou ñaari magam yi Ahmed ak Sidi ah Ahmed ak Sidi ben way dem na parenthèse la ah Ahmed deg nga li defam ko wana nga nga mané ko gëné dégg mu né ma yéne ni wa ala ñu ko gëné yow ya ay ci mu ñu yéne la ba mané ko yeen amul leen am li gën li gën toj bo démé jamé am nay nang bo démé nang am na yo xamné lu ñëgg rek la ci gëna ñaaw rek dañuy jëm analyse mané ko Abbas ibn Abdul Muttalib dañ ko yaa Rasulullah ci dem ku ci ma من انا اكثر منهم سنا من ما باي ماما ما باي كوبا غيس خامني جيكو يما غيس سي موم ني تي تيليفزيون داك نكوي ديف ديك ها واو ليما بوبي موي ني ني جانغي تي ني ني كو غيس نياار نيت لا لي سي سوف اك باتن بي اك زاين buy politique la moy waxal politique ku ko wax wax kulo wax xex wax ni wax na waye su digeen ngeen say bok mané li man mënuma ko bu demes ki jote wala gambu mu jënd limu muhammad ni 92 limu muhammad muy 92 jox ko ay bokkam ñepp jox ko ay mbokam yépp ba pare te duñ wax ci moom ndaw yéemal man de mënu ma man daal xam nga li ma xam xam nga li ma xam ne moo ma gën wa in aaqabtum faaqibu bi misli ma aaqabtum ni waaye wa in sabartum lahuwa khayrun lissabirin sadaqallahu alazim pourquoi yàlla ñu fay naaqu pourquoi yàlla ñu bu ñu dóoree fayu
diine catholique ci bok catholique ne bu ñu doone def na ci wax jëlum benen lex bi ngeen jox arko ko mu ne jall ci gennaw ga nak bañu yëkëté seeni kaddu yu rafet yoy nak xamal nit ñi kan ma yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ci gamu gi ba fajar gi xaré nak lata ñuy julli nga xamanteni modi fajar ci lañu ñëw yéssalat li nga xamanteni modi turi feussel ci kanamu ñi nga xamanteni modi cameraman yépp ak journaliste yi nga xamanteni téewon nañu bës bi ngir ñu xamal leen ni résidence bi nak tuddé nañ ko ki nga xamanteni modi Sidi Lamine Niass néna li ni itam moy doon ko xamanteni ñikki nako def ci fi ci réewum Sénégal tuddé ki nga xamanteni modi Sidi Lamine Niass ben résidence ndax loolu gis na né luñu war la té itam loolu waruñu won xaar kenn diko def nekté xëssal na sax ki nga xamanteni modi liberté de la presse sax ñu tuddé ko ki nga xamanteni modi Sidi Lamine Niass ñu déglu ki nga xamanteni modi Ahmed Khalifa Niass bu mu annoncé li nga xamanteni modi tubi deuxième étape les fondations sont là et avec la troisième étape nous aurons le plus grand centre de conférence du Sénégal. Mu nekkoon Abdoulaye Mayale Ba Abdoulaye Sow fii ci diwaanu Taïba Niassène ngir Gandiol Media TV.